أساجل بالأنباء كل قديم يقلد خير الخلق كل يتيم. ينين دغلو الدرس بي اكثرين دارم بينس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. مبكي سمسم الفيض تي في نغلين دي نيو ني نتي بي ريو مي اك ني نك تي بيتم ريو دي لين واخ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كنت ني درس بيغا خامني نغ كوي عمل تي همسيه مولانا الشيخ ابراهيم النصر رضي الله عنه بيغا خامنا مانكي تاغ Cheikh Ahmed Tidiane Sharif radiyallahu anhu borom xam xam bu sel bu waye borom wilayatum gumat gugu ki nga xamne mo waxone khadama ya hatani ala raqabatin kulli waliyin lillah ala raqabati kulli waliyin lillah min ladun adama illa nafkha fi sur. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu don wax nan sama ñaari ndegu yi man ko tek ci lo sumbolem waliyu yalla ba yalla binde adama ba babu ftubi di wal neena sama ñaari ndegu yi tek na ko ci lo su waliyu ñu ne ndegu yi moy yan ndegu ñu ne moy sari'atu wal haqiqa. So deme ci sari'a Cheikh Tidiane mo faraw kep ku dut mom, waye so deme ci haqiqa mo faraw kep ku dut mom ken jotu ko. ala kulli alin motakh mu mustahaw rek daldi wax nan lepp lo xamne da fay baye ko ci satul aliya. Satul aliya gay xam nañ ko moy bi sirika satul aliyati sasijan aynul a'ma tamsi wa mu'ti wa mudhifa, moy hadra bi nga xamne dara nek fa lu dut effacer wu far moy ñak rek mo fa nek am neew fa. فهما يا عبد الله القسي عند المحوي ولا عند المحق سواها لا سواها يا من يروم لقاها. ما حضر بنغا خمني افانسو مو فا نيك وايو نيكو فا مود نيكو فا ديمبا نيكو فا بات نيو فا نيك سي بوبام صاح نيكو فا واي لان مو فا نيك جيم يالا جي رك مو فا ني. عدرة القسي عين الوجه إلهي فمدام الكهس يروح أولاها. على كل عال متخمني مبولم لبايكو تحد ربي الله بچه ذات إلهية مغي ستكو تي كيغا خمني مو يونن تبي عليه الصلاة والسلام تخم جنن يونن تبو لولو مو يي لنغا خمني موم لبايا دون وخنان. على كل حال تا أيا صفة قد سبحت باسم فعيل متى جهت فعلا سرت حيرة عاقل دم بچبير نكو فإنك جمع أيس أنت سؤونه وقد جهت فردا دون شكل مماثلي فلولاك يبقى الحق حقا وما دري ولولاك يبقى دائما أن مواصلي. كوكو موي يونت بي عليه الصلاه والسلام كوكو لول موتاخ لب لوي بايكو تي ذات العاليه من نيو تي موم ندخ عليها صلاه الحق بالحق لالا تكن وبتراها من اين واصل. كون داغي غيس ني من لو بايكو تي ذات با داي نيو تي يونت عليه الصلاه والسلام من لب لو بايكو تي يونت بي دا فاي تزارو تي مبولم يونت يا غيس نغا دي دا فاي تزارو. waye mune bu joge ci ñoña ci man lay soté ko man Cheikh Tidiane man kessa may enu ko wa ñu ne waaw Cheikh Tidiane radiyallahu anhu lutax yonentuyé man ñoo enu garat bi kenn kenn man ko enu waye ñoom ñep dafa tasaro ci ñoom waye lutax bam ñewé ba ci Cheikh Tidiane mu mané enu ko mom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mune man Cheikh Tidiane ma koy tasaré ci mbolé walu yalla képp ku am rek kon xamal né mom mo la teub. من لا يشرب ولي ولا يشقى إلا من بحرنا كوكم مولانا الشيخ أحمد التيجان رضي الله عنه متابعين ثم عرج رخيا بدار بصحراء مسقة الرخش شيق فيه اهتداء مولد القتم عام نخش تجلى سيدا طاهرا وهو زكاء. باي من ثم عرج تكون جد رخيا
walallahyan simlak sala abdir bidarin ciker bi sahra banek ci sahra naqam yan cheikh tidiane mangi juddo algérie ci fa aynul madi algérie dekk ba algérie la waye ci fuñi wa aynul mad fofu la juddo radiyallahu anhu bay mu ne maskati rashid shaykhi rotuwayu ki nga xamne moy cheikh tidiane fi fofa fi aji nek la fofa moy ca aynul madi ihtidawun ak djub mawlidul qatmi juddu ki nga xamne moy qatimul wilayatil muhammadiya ngene ko amna amal nakhshin atam nakhsala atam nakhsu bokay konté moy 1150 hijri so demé ci milad nak mangi tolok 1737 waye bu nekké ci hijri moy gaday ga mangi juddu ci atam 1150 junni ak témèr ak juroom fukk mota bayna amal nakhshin la mun amal nakhshin ci atam nakhsi tajalla la feñ mom cheikhou tidiane sayyidan nek sang tahiran kulab o mom zukaun dafa leer ba mel mburam jant jantunu mel muné cheikhou tidiane sax mom ko wena jant ndax leerayam xam xamam oho muné wa tarabba bayna abayna najiban mulqad al aish tahtahu ala'u wa tarabba yarnakum mom cheikhou tidiane ci fan la yero bayna abayni digante ñaari baye moy nday ak baye baye cheikhou tidiane radiyallahu anhu mohammed la tudon yaayam ñuko don wax lalla aisha moy aishatu nun la tudon motam mune ci ñaar ñuñu ci la yero najiban ñu nek ñu tedd mo khadal aisi ñu nat dundu sen dundu gi dafa nat taxtawu nek na ci sufam ala'un ay may radiyallahu anhu tiba nafsin mun cheikh tidiane ko teyon bakkan la bakkan bi dafa tey ba du nokki sax lo xamne neexul yalla waye lepp lu neex yalla rek cheikh tidiane ci lola lay noy tiba nafsin wal fi'alin ak jefum dafa teyon adiban ko amon xam xam la mom cheikh tidiane usna simtin ku rafeton melokan bidunihi yasnako annu jabaa'u ñu teddini soko gisé rek fokk nga nangul ko wek ko bëgg ko sopp ko lol ndax lan la nekkon ci mom bay mu ne hafizu sikri watuna alquran mom cheikh tidiane wastasabi'a min ci digg juroom ñaari at ci la am mom cheikh tidiane radiyallahu anhu mokal alquran an shuyukhin wa risalin yeb min dunihim kurama'u min dunihim yasna len alquran min dunihim yasna kurama'u ñu teddini juroom ñaari at ci la am mom cheikh tidiane mokal alquran nga gis ne fu xale di dalé alquran mom fofu la mokalé motax hafiz alquran na'zim hibsan jayidan wa huwa ibn sab as-sinin min riwayat al-wass an-nafi' ci riwaya buñu wax wass fofu la jang lool mom ci wass ci la mokalé alquran ci juroom ñaari at gannaaw ba mokalé alquran mom cheikh tidiane ثم اشتغل بتحصيل العلوم الأصولية والفروعية رأز فيها وحصل مآنيها فقرأ مختصر شيخ قليل ورسالة ومقدمة ابن رشد والأخدري كن متابعين ثم تاقت تقوم صب نفس الإمام بكن إمام بلي علم جمت قمقم جنابا مقلع القرآن جسد دار لما يدم أتيجي قمقم بايمنا يا لها awa ya laha yiman ya laha ñen ko immatun itte law ñe cheikh tidiane aliyaun bu ko we dafa am itte nak ndax so amut itte so moy tuut bo mo kale alquran sa jang yaq yaq fofu lay yem ndax da ngay fogg ne yow pare nga yow waye mom radiyallahu anhu gisul lolu motax suma taxat top sopuna nafsu imam bakkanu cheikh tidiane bi li almin jam ci xam xam ya laha yimal immatun ittem lo ñel ko aliyaun bay aji ko we ittem dafa ko we lol bay mu ne la so beugé xam ci kum jangé mu ne wara wa solona an mabruk ci serigne buñu wax mabruk jangé na ci mom ba'da ulumin len ci xam xam moy xam xam yuma wax legi lu ci melni muqtasab qalil lu ci melni risala lu ci melni muqaddimatu ashi lu ci melni ibnu rusdi lu ci muqaddimatu ibnu rusdi lu ci melni akhdari lolu man ko jange ci kuñuy wax mabruk
متابعين وروا صلونا جلينا خمخم أن مبروكين جيكو نيوخ مبروكا بعد ولومين لاني جي خمخم وينك سما ربي توكو بروم بي أعطا جوهنا سيختي جان لهو نيالكو ما يشاو لكسو gisnga de jangna wayna gannaawum jange yalla moko jox lo xamne jange ko fenn waw ndax yalla waxon nañu wa taqullaha wa yuallimukumullah nange ragal yalla su ngeen jange am tuti xam xam ragal yalla diko jefe yalla da len yankabal jox len yenen xam xam yo xamne jange wulen ko fenn ta deug lay do lol nak mo dal shamad tijan sarif radiyallahu anhu بين قاص السيقي بهور كل علوم كلا أن درك شهوه العلماء قاص قوسنا شيقي سمسرين بي بهور كل علوم جيجو بيبو خمقم بيبو خمقم رك سيخو تيجان قوسنا بودي خمقم يي أي جيج لن جيج قونا رك سيخو تيجان قوسنا دوغونا جبير بطنق بنان بدوير جن كلا لطنا أن درك سهوه سجد لفهم وموم شيخ تجان العلماء برم قمقمي برم قمقمي لني ري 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 لني أم قمقم لني مغ لني فور من نيو جد شيخ تجان تي قمقم لحكوك موم يالله كو دفر جوكو عالم المقول كو أمون قمقم مقول عالم المقول العلومي كو أمون قمقم لنتو دي مقول ومنقولا أك لني تخل moy buñuy jang ak bo xamne duñ ko jang sax ragal yalla mo la koy may mune way yufti dan na def fatwa ay fatwa moy dan nga ko dan laaj mudila tontu mo cheikh tidiane nga diko laaj mudila tontu diko laaj mudila tontu lepp lo gat lepp lo xamut so ñewé laaj ko ala kulli halin mudadilay tontu kon way yufti dan na def ay fatwa wa fi qalbihi ajnek la ci xolam adwaun ay leer da dan def ay tontu waye da ngay gis day men xolba da fay am leer go xamne nit ki bala muy laccé sax cheikh tidiane day xam ci xelam me kelu wala lacc ya xamne buy paré rek da ngay gis tontu bi dal di dan allahu akbar ganaw lolu shaghilan zukhlalna nafsuhu bakanam mudali sunal bakkan bi ta'ati mawla ngir top yalla amna xam xam zahir amna xam xam batin waye mu sunal bakkan bi ngir ray bakkan bi ngir lan mana top yalla ndax bakkan bi boko rayut ben bo amé xam xam mu bew lola ndax xam xam bokku na ci luy reey lon dom adam mu reey bay ak bopam bokku na ci askan bokku na ci alal bokku na ci mbolo bokku na ci mana top yalla guddi dina fi la guddi ak beccak lolo nga yakarne yow rek yako man so moy tout bu yagge nga nagu reey ñew kon shakhilan soxlal na nafsuhu bakkanam bi taati mawla ngir top yalla nashitan aji sawar la moy da fay contane sawar a'da uchrami fil ibadat ci jamu yalla ciram yeb da ngay gis ne day sawar suy jamu yalla xam nga lele nga gis ko xamne day jamu yalla way day tayal buy rukon rukon yu gatt buy sujud nonu buy jog di beseñu te bu nekkon ci mbiram tiaxan mo dakka mana yingatu waye da ngay gis nashitan fi ibadati al-a'dahu wa huwa tamam cheikh tidiane yabmu ma ngay gis maqama kulli faridin fek bam koy def mo amna maqama bi nga xamne mom xamna ne mom dana nek ci mom waye lolu ku tayal do ci man ak ag huwa mom yabmu ma ngay gis maqama kulli faridin maqama fardu al-jami'a وبهذا تلي تفاوت الروي العلماء مبولم ني ماغني تي لي لا نجيتو موم شيخ تيجان رضي الله عنه كون خمنا مبوكي ني تخاو فوفو لب لي جوب تي يالا لا لو تي دنگ تي جامبو خيبو لا جامبو خيبو بي خمني خموت لومي واخ واي بغ رك موكو تخ يالنا يالا ماي ني بغ شيخ احمد تيجان رضي الله عنه واي يالنا شيخ تيجان بغ ني يالنا اندك موم بو ني تبو جامونو جو نيك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.